ndax nit ku nekk fi la yàlla jaarale boo fa jaaree rek jox sa càkkutéef ndax imam Junayd day wax mu ne machar rijalu ala al maa'i wa maata atashun afdalu minhu mu ne am na góor yàlla yoo xam ne ñu ngi dox si kaw ndox waaye am na góor yàlla yoo xam ne mara leen rey te ñoo gën ñi nga xam ne ñu ngi dox si kaw ndox nga toog a gis benn sàmm jugee fële ca àll ba ñëw ne ko buur man maa lay woon yàlla buur baa ngi toog ci gàngunaayam ba mu ñëwee mu ne ko buur jugal ma woon la benn affaire mu ne ko xoolal ma jant bi lu tolloog 1 minute te bul xef buur commencé mu ne ko waxuma la nga xef bul xef mu ne ko da ngaa bëgg sama bëti yàq mu ne ko yow buur soob nga di yow mënoo xool jant bi ne da nga gis yàlla yaa xam nga Seydina Ali ba mu ñëwee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu koy woon yàlla la raaytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la shakka anta mu ne ko yow buur sa doom bi nga am nu mu tudd def na ko yow yàlla ndax yàlla am na mu ne ko yow buur sori nga foofu ak goofa mu ne ko yow sa doom nu mu tudd mu ne ko aw ma doom mu ne ko lu amul tur mu ne ko yàlla am gi mu am moo tax mu am tur. waa ji tiijaan la mais xamul yàlla def ne moo ngi liir xam naa benn téere bu tudd al fawz wa najaat fi l hijrati ila allah soo demee da nga fa gis baytiya hadis bi di wax ne laa yaarifu llaha illa allah kenn du xam yàlla ku dul yàlla mu ne dafa jël foofu rek mu daal di ko yaa ngi marqué balaa koo réer mu woo jabar ji ne yaa noo danam abdallahi woowal ma abdallahi mooy suñ sëriñ law chaque jour ñu ñuy sonal ci xam yàlla fi mu ne ni moom hadis bi su ko jàngee laa yaarifullah illa allah xam naa danañu noppal kenn du xam yàlla ku dul yàlla hadis bi moom leer na nañ jabar ji dem wooyi Ceerno Abdoulaye Dia Ceerno Abdoulaye daa yegg si rek mu jox ko téere bi jàngu hadisoo Ceerno Abdoulaye Dia ne ma ne ko déet sa téere la sa hadis la jàngal ma dégg mu ne leer na def ne laa yaarifullah illa allah kenn du xam yàlla ku dul yàlla xanaa kay da ngeen ñu noppal kay chaque jour xam leen yàlla xam ne yàlla tarbiyu leen xam yàlla hadis baa ngi nii laa yaarifullah illa allah kenn du xam yàlla ku dul yàlla Ceerno Abdoulaye Dia ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na yàlla mu ne waa ji ne waaw mu ne ko yàlla la mu ne ko déedéet mu ne ko Tijaan nga Cheikhu Tijaan xamoon na yàlla waa ji ne waaw mu ne ko yàlla la mu ne ko déedéet mu ne ko kon jëlal sa hadis huna laysa bi ushika fadruji huna fii laysa bi ushika du sa tàgg fadruji naawal dem feneen fii du sa maqaam ndax Cheikhu Tijaan def ne man lam yaqif bi bahrina laa yafhamu isharatina képp koo xam ne naanoo ci sama géej mënoo dégg samay posti nag samay jox gis nga balaa nga Cheikh Abdul Qadir Jeylaan ñaari melo yooyu ñoo ngi noonu melo yàlla la mu ne sëriñ bi il faut nga meloo Sattar Ghaffar am ñaari melo yoo xam ne melo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam an yakuna shafiqan rafiqan an yakuna da ngay nekk shafiqan ku bëri yërmaande rafiqan ku yomb jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga sëriñ warul ñagas alquran sax def na yonent bi law kunta fazzan ghaliza alqalbi lan faddu min hawlik yow soo ñagasoon gaa yëpp toj bàyyi la maanaam romb la dem uti ku ñagasul ndax nit ñi fii sëriñ nga mën na ñagas waaye warul continuer warul sax mën ngaa gis taalibe bi def naka sudul noonu nga ñagas pour mu dellu ginnaaw bañ a defati lu mel noonu loolu lay woykat bi di wax fa qasa li yazdajiru wa man yaku rahiman fal yaqsu ahyanan ala man yarhamu fa qasa mu ne waa ji wow na nag xol bi wow na waaye li yazdajiru ngir gaa yi gëddu rek am fuñ jëm xam fuñ jëm delluwaat ginnaaw tegwaat ci yoon bi wa man yaku aziman ak wa man yaku rahiman ku yërëm ka nga yar fal yaqsu ahyaanan na ngay wow xol yenn saa yi ala man yarhamu ca ka nga yërëm pour mu tegu ci yoon ndeke an yakuna shafiqan waaye rafiqan et yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo gisee hadis yi bëri da ngay xam ne kenn gën ko yërëm xeet dégg